yow barki ci de woyo wewe ye ye wu gade na ko ba jeng rek omoro ndax yo omoro yo omoro da nga ñak jom man mako wax da nga ñak jom parce que omoro ragal fete day xagne wosse te aduna bi ni ku iñana sa dundin rek sa deen day ñaaw omoro yo omoro demo mën nga fi nek ak walu sek ben tay nga ne dang koy yak wali ken mënu ko yak wali bari ko ci mbeertal la pous mu dem ñak pous mu dem so déggé li ma la wax bari ba walu sek bari ko ci mbeertal la pous mu dem ñak pous mu dem walu sek ak sidi diop lolu du lamb ben promoteur du ko teug lan ci mim rew ben promoteur du ko teug yow sidi yow omoro yow da nga taxaw li nga def dafa reey da nga accuser doomu adama accuser nit ki te amo ci ben preuve lolou nga def gis nga walu sek ci carte yi la wax de carte yi mo ci as ki na djoufako tebbi ak tion balago sek kenen munu ko djour yow nak ni ngay dewe fu toy nga dal weñ nga tekki wo dara ci aduna bi ku melni yow omoro baxu ci jeunesse bi nit ku melni yow baxu ci jeunesse bi omoro parce que yow mëno taxaw nga né ku jox ablaye ku wax ak ablaye diop khas lu ko waruto wax jox nga ko sa bakkan mata diop suba tel tamet pare wari sek pare sidi diop pare yow ñaata bakkan nga am omoro ya représenter iblis ci kaw souf yow ya représenter iblis ci kaw souf bour ayo dag ya ay bay len ni ngeen mel di bolé ay ñaari nit ño xamantene ben montour munu ko dawal walu sek du moromu sidi diop c'est impossible walu sek demba mo bax tay dogu dik walu xey rek dug ci moy bi walu joueur la dretam dafa bax dretu faris la yor dretu ndana dretu bete koku dafa juddu rek yalla tacc ko mindeef munu ci mom dara ki sidi diop nga xamantena toj na pikine toj geejaway lamb way nako sumbo teug nako walu sek koku ci arène yi la dan footballé bal bu ne xamé nga ay tankam yo omoro ba nawloma la sa demba dama ko féké ci ouest foar ba nga da ñew ci kër nit ñi di wër lay def bi lek fala ma fek ngay so sa ben xaftaan bu maron lepp fala ma fek xalé bu ndaw nga reglel xalé bu yaradiku day moytu mag bu xam dama bëgg nga réglé way yow da ne nga ni rek omoro yo kula jox ben 1 million 2 million nga ne jox nanko sama bakkan xamna ni ñi nga nekk seen jam bari na baxna wassalam lo omoro yo bu toll yow nga wara jox au bon exemple nga nekk na ay non ci soirée da nga yak yow 5 jours ma wax ba do lay dañuy continuer dé rek ñow yeur say 5 jours nga bu nga wote diiné ay suñu soirée da nga yak yeen 5 soirée yeen wa walé sé yeen ya wa so del ak wa fanama de musique cette soirée bu ngi yaké ñun sénégalais on a rien à foutre la moy ndey sur yoon yeen dou lo yeen omoro yow moma omoro yow mo sénégalais ñu ngi xaar barki serigne bamba ba événement bu jëm ci mbirum serigne touba am ba nga daw jël ce micro ma nga lax sayu da lay wërtu dëkk bi fo nek da lay nox no omoro ndé yow seydane nga omoro yow la ila walé ci ak sidi diop encore une fois ñom ñaar ñëpp nañu dimbali c'est un problème nous avons rien à foutre nous les sénégalais sidi diop watan wo deug quoi yow goré wo baxo sidi ba ngay débuter fop fu walé teug jël nga sa taxi wuriko mu sandal micro nga way ba sa xol sedd nga dem an nga walé ñu may la xass ba ngay joy walé bol na la ku né tay nga tax bi na ngay diri dem mag ak walé sidi gaay da lay nax yemal yow barki sidi woyo wewe ye ye wu gade da ko ba jeng rek mer ñi tungo ñi tungom ndey sidi mel ndey mbeur lambu dan ciotul ndey sidi woyo wewe ye ye wu sidi woyo wewe ye ye wu lolu ay way la sidi yo yow gade da ko ba jeng rek ci ko def xamna ñi ko def xamna nu ñongi almadi du jouer fanone di football ñun fa ak fanone di football sorante wul matul 1 km yek na lu lepp xamna lu xew légi nak wax gi du bari comme li nak moy showbiz mbir mi ti mbax li mbax la ale bo gis amna lu tour ñew nañu dor ay pompe à gaz yak suñu soirée ñom nam nu xaar dama lay wax day leer dama ne ñom ñew nañu ci suñu soirée dor fa ay pompe à gaz yak suñu soirée ñom nam nu xaar